asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñaa ngi ziyaare bu baax waa jotaay bi ñëpp te di leen ñaanal ngërëmal yàlla ñu ko yàlla boole defal. daa neex lool de jotaay bi daa bëri ay leer lool. ñoo ngi sant bu baax nag. ñoo ngi sant ci seen jëmm yu màgg yu sell yii nga xam ne li leen fi indi lenn la, muy waxtaane jenn jëmm ji moom lépp, bind lépp, amal lépp, di ci soppandikoo nu ci soobee te muy yàlla. loolu kii yu de nekkul lu kii de loolu tànneef dëgg moo koy mën a def. moo tax ñoo ngi sant ci seen jëmm yi baax tey am mbégte ànd ak yéen di dund leeru yàlla. loolu moom lu ñu am mbégte la, ànd ak yéen di dund leeru yàlla, ànd ak yéen di sàkku ngërëmam. wax dëgg moo ñuy gënal di ànd ak ñeneen ñuy sàkku la leen. moo tax seen jëmm yi ñu ngi ciy bëgg dëgg bëgg, te niñ ciy bëggee nii nu ko raw la ci yàlla borom jàll ñu bëggee. nuñ ko fàttalikoo fii rek nu ko raw la fi ñuy fàttalikoo. fazkuruni azkurkum la waxoon. saa su ngeen toogee di ma fàttaliku ak def ay jotaay ngir man ma fàttaliku leen ci mbooloo yi gën ci mbooloo yi. loolu fu dul fenn du ñaar, loolu yàgg naa feeñ. kon ñoo ngi ciy sant bu baax a baax. di sant bu baax kiñ fekk si fii Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Babacar suñu wayjur ak mboolem mbokk taalibe yi nekk fii yëpp. suñu Xaadim ñaan moomu jógee Louga bokk ci jëwriñ yi ñi nga xam ne dañuy baaxoo di gindi ak teete ñi nga xam ne dañuy doogo soobu yoonu yàlla yi te lépp yàlla rek tax. comme ni ko sayx bi defee, sayx bi liggéeyam bi yàlla rek a tax. laaj ci kenn ak fay. kon loolu lu am solo la. kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. seen xéewal yeeg ya ci ajoon yëpp bari na lool, son ngeen ci lool, teraanga yi bari na lool, waaye lépp yàlla ngeen ko defal. te ñun ñëpp ñi nga xam ne ku ci nekk rek bég na ci daal. lu ci waay mos ci cafka googee bu doon ay fepp ci yam rek lu mu bari yàlla na ko yàlla def ay yiw mu ñeel leen yéen ñi ko doon toppatoo ak mboolem ñi ci amoon yéene ñëpp. kon yu am solo la. ñun nag suñu seetantal dañ koy jëmee ci yoonu yàlla woowu nga xam ne Sëñ Fallu doolu jàng fàttali bu am solo te mooy yoonu murid saadix. fii mu ne nii yoonu murid saadix lañu wax. yoon wi ñetti xeeti murid yooyu ñu doon nii mën nañu wax yoonu maanaam muridul dunya, mën nañu wax yoonu muridul axira, waaye yoonu muridullahi saadix lañu wax. maanaam yoonu ki bëgg yàlla te muy dëgg ci moom. yoonu ki bëgg yàlla te muy dëgg ci moom. ñett ñooñu ñooy baaxoo di kii. yoon woowu ñu ne la mooy al imaanu, daan ne la mooy al islaamu, daan ne la mooy al ihsaan. nga xam ne ci ñett yooyu doo ko génn. ngëm googu rek bari loolu ay dajere, ñee fañ ca nekk wuute ga am fa lool rek. ku ci nekk sa tolluwaay ak la nga ci am ci wërsëgu la yàlla wërsëgale loolu. islaam jooju it noonu, ihsaan jooju it noonu. waaye njëkk may dugg foofu, ku sell kii li sëñ kii moomu dal wax naan caaxaanut fawut caaxaanut. am na ci jotaay boo xam ne daf ne ñun fawut caaxaanut, dañoo dikk ci kaw suuf fekk yàlla bi ak dëkk. comme noonu mu ko waxee woon noonu, wàcc ab yonenteem ci ak dëkk, wàcc ab téeréem ci ak dëgg. su ma ci juumee nag xam naa ngeen dimbali ma ci. noonu la ko waxee woon. wàcc alxuraanam te muy dëgg. daan ne minal xaq jaa al xaq, yàlla mii dëgg ga ci la dëgg ga bàyyi koo dikk di ak dëgg. daan ne ñu gis ak dëgg fas yéene topp ak dëgg. ok, nga xam ne noonu la ko waxee. ñu gis ak dëgg fas yéene topp ak dëgg ba baa dëgg di dikk te muy dee, ba baa dëgg di dikk te muy dekki, ak na nga ko waxee ci fay ak suñu borom la. yooyu kon kooko leeral na defam wala déet. waaye ñu gis ak dëgg moom day mel ne foofu bokkut ak mu wax ne ma gis ak dëgg fas yéene topp ak dëgg.
kon laafaale na ca boole ñu ànd ak moom ñu gis ak dëkk fas yéenee topp ak dëkk nga xam ne kon boole ñu ànd ñëpp dugg nañ ci jëmmam nga xam ne loolu lu mat a bàyyi xel la ay waxam dafa nekk lu gànjaru lu riis loo xam ne moom maanaam xoosu sax du ko def xoosu njuumte lu ca am lu riis la loo xam ne jamono bi mu koy def ci yow da ngay yëg ne jox na la ak dund ci sa biir xol kon loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax xam ne kii ñu am ku jàpp ne foo la jàppal ne yow foo la waaye ñu jàpp nañu pire lañ yor ñu ci yàlla pire lañu yàlla jox ànd ak moom nag ànd googu day ànd ak jaayante gu nekk lu pire du doon ay kafe ki ay foo wala ay caaxaan ak ay bëgg dara jaa ki yére ñun ànd gi ñu ànd ak moom du ci ay kaala dama koy faral di wax lu bari ànduñu ak sayx bi ci ay kaala wu comme ni ma koy defee rek nga xam ne ñi gën a doy di ci moom ci la bokk mën naa ne nga xam ne samay jukko yi ñaaw setut te maa ngi góorgóorlu ci mu set ci ginnaawam ndax loolu ndamam la ci man waaye ànduñu moom ci kaala ànduñu moom ci ay yére ànduñu moom ci ay takki jaaro yu rafet ci ay oto yu rafet ci ay kër yu rafet ànd gi ñu ànd ak moom ànd biir la jataay yi mi am ak ñun di jataayu kumbaay wala bumbaay déedéet daf koy wax jataayu tarbiya la léegi ku ñuy tarbiya sa mbubb mii nga xam ne moom lañ solal boobu lañuy tarbiya te muy bakkan moo amee xujur ngande yépp li ma koy baaxoo di wax xujur ngande yi maanaam moom mbalit la feese dell lum jóge dem na ca jees ay mbuusa nga ca ay sagara nga ca sagar yu jaxasoo nga ca ndox mu salte seen maanaam yoo xujur ngande yu bari la dajale ci biiram te mooy jukko yu ñaaw yooyu sax tëddoon cëb sën maanaam ñoo lay ñaawal sax moo ko tane woon ndax dafa soof daf lay wàccee léegi loolu lay fexee dikk ngir bale sën bi bind mbalit mi tuuri ko ca àll ba ngir na foofee sën bale woon ku dikk mën faa toog wala sax mu jifa garab boo xam ne ku dikk da ngay mën a féexloo ci garab ja lekk ca meññent ma loolu mooy ab liggéey boobu nag daa laaj ñu xam yoon woowu nag mooy yoonu muridullahi sadiq mooy murid sadiq wax al iman al islam al ihsan fii mu ne nii baat yooyu mu jëfandikoo mooy suñu yoon loolu dëgg la iman buñ la ko waxee amut lenn loo xam ne yàlla bind na ko lu dut ne loola li njëkk a def mooy gëm yàlla ak wéetal ko kennal ko sàbbal ko sujjootal ko lenn laa wax nga demaat ci al ihsan nga dem ci al islam nga gis na lépp lu yàlla bind rek jébbalu na ci moom ba jeex tàkk ci jëmmam di wéy ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem nga xam ne kenn du ko moy malaayika yi kenn du ko moy ci ñoom laa ya'suuna allaha ma amarahum ña nga ca seeni ndigal wa yaf'aluuna ma yu'maruun ña nga nekk ca lañ leen digal suba ak ngoon loolu mooy seenu dund tasbiixu rabbukum wa sharaabu taqdisuhu taamu la tartaabu loolu suñu Tuubaa doon wax malaayika yi sàbbal gi ñu sàbbal seen borom bu fekkoon ne am na lenn lu ñuy naan loolu ca lañuy naan bay sigéré ci lañ màndee ñoom ci leer yàlla yi bu fekkee ne am na lenn lu ñuy lekk sellal ga ñuy sellal yàlla ci lañuy lekk bay maanaam bay xalaw ko maanaam ba suur daal misaal kon jëm bi leer yàlla yi noonu la mel jamono ji nga xam ne ñoom seen sàbbal waa jabarut seen sàbbal mooy seenu dund waa mulku waa malakoot sàbbal mooy seenu dund daan ne waa mulku sàbbal yàlla mooy seen dund gu ruu lanu ko seeli ki di wax fii kon nga gis ne kon sàbbal yooyu mooy tax sa ruu dund loolu nag daf lay yóbbu ci ndigal yii mu la jox daa bokk ci li gën a confirmer ne yow jébbal nga sa bopp yàlla ñun jébbaluñ suñ bopp sayxu bi jébbaluñ ko suñ bopp dañoo jaayante ak moom yàlla lañ jébbal suñ bopp ndax lépp daf koy jébbalu lépp dafa jébbalu ci moom di womat ci ay ndigalam di bàyyi ay tere maanaam bi ko seede ki di leer naan innama maanaam ña doon jaayante yooyu ca taxta shajara innama yubayi'una allah maanaam inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah gis nga ñi nga xam ne dañuy jaayante ak yow ñoom yàlla lañ jaayanteel ku seede ki ba koy leer daf ne loolu mooy yàlla moo tax ñu jaayante ak yow
kon yàlla intérêt boobu benn charte moo fa nekk yàlla moo tax ñu jaayanteeg yow charte boobu daa war a dox suñu digganteeg say xarit ñun yàlla moo tax ñu jaayante ak moom loolu nag bu fa nekkul wax dëgg war nañ ko mën a saytuwaat ci suñu diggante am na ñoo xam ne suñ bi doon ñun dañuy taw rek lu waaye ji mooy sax kon jébbal sa bopp yàlla mooy jëfe ay digalam di bàyyi ay tereem loolu dañ ca war a góorgóorlu nga taxawaat ci al ihsaan te mooy jaamu sa borom ba mel ne yaa ngi koy gis foofu la xujal foofu la moom foofu la dëgg mbir mi moom bakkan mi nga xam ne dafa daan xuuxal léeg-léeg mu lay tiital léeg-léeg mu lay ŋàññi léeg-léeg mu lay tëb jamono bi nga taxawee ci foofu moom day nooy ñëpp nekk sa jaam boo xam ne day topp sa ginnaaw koo ko jëmale mu jëf ndax foofu jamono bi ngay nekk ci loolu foofu bakkan fekkewu ko foofu bànneex fekkewu ko foofu adduna fekkewu ko jotaay boobu seytaane mënu faa jote an taabuda allaha ka annaka tara foofu yaa moom la ka annaka tara nga xam ne jotaay bu neex la seen bi jotaay boobu man nga koy dox nii sax di ko am ka annaka tara in lam takun taraahu nga ka annaka tara ji foofu la mushahada nekk mushahada mooy teew ak moom maanaam mel na kuy jàlloog jëmmam yëg màggam yëg dooleem yëg ne yow daal am nga ku màgg koo xam ne moo la léppal te lenn loo ko ngeen toog ci benn jotaay wéet nga naan ko yaa allah yaa rabbi yaa rahman naan ko yaa rahim maanaam di ko woo sax ci maanaam ci tur yu am solo yooyu naan ko yow maa ngi yow nga xam ne jotaay boobu jotaay mushahada la maanaam waxtaan jaam bi ngàqanteeg boroomam di yëg doolay leer yi wàcc ci moom yàlla doolay leer yi ki muy waxal màggaayu doolay leer yi ki muy waxal ndax jëf loolu mooy mushahada loolu mooy al ihsaan léegi nag loolu boo fekkee ne mënoo ko ñu ne la taxawal ci tànk bi ci des te mooy al muraqaba in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu mooy muraqaba nga bàyyi xel ne moom rek mi ngi lay gis bu fekkee ne gisoo ko kon nag nga bàyyi ko xel mooy lépp looy def ak wax nga bàyyi ko ci xel te mooy taxaw ci taqwa jooju xam yow baax nga taxaw ci taqwa ji ci jëfe ay digalam ngir moom lu bëree bëri nga mën koo def ci ay njublan ci ay xujur ngan yàlla tax nga mi ngi ko bàyyi xel tax defoo ko jékku nit lool yàlla tax jëflante wu ak moom man yu bëree bëri li ñëpp di man waaye yàlla tax gis nga defoo ko loolu mooy bàyyi xel suñu borom loolu mooy xalwatu goo xam ne xol da koy def xalwatu goo xam ne xel da koy def xalwatu day am léeg-léeg xalwatu goo xam ne àq maanaam da ngay dem wéet ne ak sa jëmm léeg-léeg nga xaw a am noo moomee sa jëmm boo génnee nag ba dajawaat ak bur wi bu àdduna yore bur wi bi ba seytaane ne la xuux maanaam bakkan ne la xuux yu mel noonu day dugalaat ci yow ay bagage léegi nag noo waroon a def li nga waroon def te noppalu benn yoon mooy sa xol ak sa xel wéetal yàlla ji kawe ji benn yoon nga nekk foofu booy dox nit ñi di la gis nii nga nekk fekk yow newoo fi laxas nga bu yàgg loolu mooy fi ñu sayx bi di jaar loo yu dund googu nag bu yàlla defee ñu manqué ko mënuñoo am bànneexu jaamu yàlla ci kaw suuf dund gu am solo la xam naa dañ may joxe ñaari waaye maanaam waxtaan bi dama bëgg wax ne gars yi wax nañ ko ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan yàlla nañu yàlla may ngërëmam te saxal ñu ci leer gi ñu ànd ak sayx bi dëggi àndin bu rafet te mucc ayib ba keroog ñuy dekk di jàndoo jëmm yàlla am na ci jëmm yoo xam ne aljanna lañ jëm am ci jëmm yoo xam ne sawara lañ jëm am ci jëmm yoo xam ne dañuy romb aljanna ak sawara aras lañ jëm ñoom jàndoo léegi jëmm yàlla ji kawe ci ñoo yàlla ñu bokk ci ñoon wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naazira kanam yu nëtëx yu rafet yu taaru jàkkaarloo jëmm yàlla ja dégg nga di bànneexu loolu lu am solo la loolu jotaay boobu yàlla buñ ko wuute sëñ bi jotaay yu am solo la waaw jotaay yu am solo la jotaay yooyu yàlla buñ ko wuute waaw adduna amul njariñ adduna yàgg nañ koo wax amul njariñ nan lañ naan la adduna amul njariñ dégg nga maam ñu ne la adduna mii ci silkul jawaahir waaw kay kon nee na ñu dagg waxtaani foofu waaye amoon na solo adduna amul njariñ jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah